ginnaaw bu ñu ñëw assistance bi nuyu champion yi nga xam ne lañ fekk ñu ngi nuyu bébé Jackson bu baax mais di nuyu ki nga xamante ne moo waral bis muy Mor Diouf nee naa l'homme des événements l'homme des espoirs heure bu duggee arène nationale yëngu ndax day jël xale yu mën làmb day jël xale yu xam làmb day jël xale yu bëgg làmb tey mu boole ki nga xamante ni mooy doomu géejawaay bi muy Lat Dior boole ki nga xamante ni mooy Lat Dior ak bébé Jackson nee naa la Lat Dior dafa am ci lu mu jugee ñëw daje gaynde gi nga xamante ni daa jugee ci victoire bu rëy ne da cay dellu Lat Dior nee na du la ko may waaye nuyoo la mbokk internet ñi ñu waxtaanee dernier réglage. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu sant sama ñaari waajur di sant sama sëriñ say may Abdou di ko ñaan yàlla jàmm yi di sant sama yaay bu baax a baax mais man maa ngi sant Kër Mbaye Fall Kuluum bis bi nii maa ngi sant Kër Mbaye Fall Kuluum desalatul ma dara waaw saabu Kër Mbaye Fall wax dëgg yàlla mbëri fi nekk ñëpp du ma lim kenn nag ñëpp sant naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax gars yi su ma limee damay juum comprendre nga Lat Dior nag amul lu ma koy wax booba léegi maa ngi wax non booba léegi maa ngi wax esa nag dañoo dese ñu teg wax xam nga fexe jëf comprendre nga esa nii wax bi dafa doy li des mooy dañuy jëf te la carte soreetul samedi bii di ñëw la lépp lu waaye waxoon na ci delluwaat man ak moom ci biir géew bi barki Alxuraan li mu waxoon na ci delluwaat amul lu ma koy wax leen rek laa koy wax mu dama koy ñaanal jàmm comme ni ma koy ñaanalee sama bopp chaque jour loolu laay wax di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal salaam moom wér ma am tan bala kaat ñu mbëggante man ak moom ci biir géew bi. ñu gis démb dernière signature bi nga am ak confiance mu ne la man pare naa ci fi mu nekk nii toog jàpp bopp cëppi bi nga àndal démb confiance bi nga àndal démb doole ji nga indaale démb lan la luñ la dee. Lat Dior xalaatuma ko ci dara te combat bi ay jàmbaar dañ maa sas comprendre nga ay jàmbaar ñoo ma sas si combat bi comprendre nga boo xoolee li ñu jëlee fee connaissance ba ñëw fii nga xam ne jàmbaar yi dañ maa sas te liñ ma sas nekkul loo xam te ne dama koy dem di ko caxat-caxatee damay dem jëli li ma moom comprendre nga li ma moom man dama koy jëli parce que Alxuraan amul loo xam te ne dama koy bàyyi xel la kaat lenn rek moo fa am muy damay dem jëli li ma moom kese incha allahu rabi damay dem jëli li ma moom. nee na da laa bàyyi nga wax ba yeb ko te yeb boobu noonu le 4 da koy dindi est-ce que dëggal nga sa bopp ba tey ne le 4 bu Lat Dior ñëwee li nga xam. instant yii rek may laaj pour ma wax si Lat Dior rek man ma dëggal sama bopp ngay laaj si la 4 man maa ak Lat Dior ñu taxaw ma war a dëggal sama bopp ngay laaj Lat Dior bu taxawee man maa def lépp bu neexee na taxaw noo ñëw def lépp. du la si bàyyi parce que moom gaynde géew. moo ma ci bàyyiwul day gën a neex bu ñu wëree day gën a neex te damaa bëgg man ak moom ñu wëree amateur yëpp kontaan te loolu la ñuy xaar si ñun combat bi mu taxawee ba léegi coow li dafa bari dafa am lu ñuy xaar si ñun nag muy dañoo war a taaral bés bi bu ñu taaralee bés ba pare bëri jël ma daan ko jël bu rëy loolu la ñuy xaar ci moom di ko xaar ci man te mais billaahi incha allahu rabbi damay ñëw jàpp ko daan ko jël bu rëy amul lu may xiili xaale ci Lat Dior bàyyi ma ko xel sax amaana ñi la jommal mais man mi di ko xool bët ak bët amul lu ma koy bàyyi xel te rafetal ay nii. mais yéen ñaar seen i bëre dafa waroo yéen saa ñu gis ñaari mbër daje seen i bër jege yaantoo mais yéen ñaar seen i bëre dafa waroo est-ce que pare nga bëre bi ci biir bëgg a bëre ak moom a tax ma jël ko ak wax ji nii wax ci moom li nekk ci moom te gisuma ko ci moom dama koy corriger Lat Dior dama koy corriger te bu su ma ko jàppee dina xam ni man dama koy corriger li muy wax maa ko dàq aller retour dinaa corriger si ñaar yëpp maa ko bu fit maa ko dàq bëre te le jour ji dana taxaw bu taxawee dëggal boppam man ma def li ma bëgg a def amul lu ma ci xalaat di xalaat def nii di man li ma bëgg a def Lat Dior li ma ko bëgg a def li ma ko bëgg a def dama koy def ma koy neex dama koy def ma koy naqar dama koy def comprendre nga kon amul lu may bàyyi xel ci Lat Dior ma wax la ko fii nag ambiance bi moo ko moom ñun dañuy ambiance dañuy bëree lépp loo xalaat ci làmb ja incha allahu rabbi lu war a taaral bis neexal bis suñu supporter heure bu ñu demee stade bu ñuy dem dañuy bég bu ñu ñibbisi dañuy bég. mais li ñu gis fii dal na xel macha allah côté supporter yi ba tey rek fan ngeen toog. waaw supporter gis nga li nga gis fii nii incha allahu rabbi am na ñoo xamante ni fu nekk la ñuy jógee Jackson du Kër Mbaye Fall kese man Kër Mbaye Fall mooy sama base man dara du Kër Mbaye Fall mooy daw sama yaram comprendre nga mais dafa am leneen loo xamante ni day jógee feneen ak feneen di ñëwal Jackson lii nga gis fii nii yëpp amaana fii la yem comprendre nga mais bu la kaatee di nga gis leneen lu gën a garaaw lii nga gis nii incha allahu rabbi. léegi ñu gis fii ki nga xamante ni mooy Ibo. gis fi ki nga xamante ni mooy Laye Bruce Lee. Khalil Mbër ak yeneen bébé Ama gis nañ fi ay champion loolu lu yëg-yëg bi lan la. waaw xam nga rek li may waxaat noonu rek gis nga lii dafa neex nga xewle sa morom teewal la dafa neex gis nga Kër Mbaye Fall ay ndaw ñoo fi nekk dama koy waxaat benn mbër nekku fi di fayoo ko si 1 million li ñu war a def mooy xoolal dañoo war a toog bennoo jàppoo doon benn ku xewle sa morom demal la Kër Mbaye Fall nañ fexe ñu taaba xewle yi
ñu ci fexe jàppante gis nga bu ñu jàppante barki alxuraan li suñu morom yi am ay jàmm gën ay géej ay Pikine ñun dañ koy téye dafa am ñu fi nekk dañoo mën a bëre ay Lamine fi nekk ay Malick Niang doomu Kër Mbaye Fall dañoo mën a bëre ay Ibo fi nekk ay Laye Birisili gaa yi fi nekk ay Bébé Ama ay Doudou ay Boussa Do gaa yi fi nekk booy dañoo mën a bëre waaw ay Karbasé gaa yi dañoo mën a bëre mais xoolal nañ gën a def lii buñ gën a def lii barki alxuraan lépp lu ñu bëgg ci làmb dañ koy am waaw yaakaar naa ko te incha allah rabbi noonu lay demee te loolu mooy am sax incha allah rabbi waaw man nag sant naa leen bu baax képp bu mbër bu fi ñëw sant naa la gërëm naa la gis naa sa taxawaay bu baax maa ngi sant nag sama benn champion doomu Kër Mbaye Fall jàpp na ci combat bi bu baax barki alxuraan mooy ànd ak man di dem entraînement di ma yóbbu din xam nga di day ak man ay coono yu métti ak ñaas di taal otom tamit moom di ma yóbbu man it ñaar dama leen di sant bu baax a baax a baax waaw noonu la demee nag waaw léegi nag damay jël sama temps ma sant bu baax comme raa nga sant Kër Mbaye Fall laa njëkkee waa deuxième tali karo mafia deuxième ñooñu aw ma seen fay waa deuxième waaw mafia deuxième barki alxuraan aw ma seen fay gisal lamb ji nii dañ koo teg foo xamante ni xoolal amaana sax man dafa maa jéggi doyoo quoi barki alxuraan muy jàmbaar yi may dal war na yàlla di ñaanal sama benn jàmbaar Abdou Ndiaye barki alxuraan maa ngay ñaanal foofu mu nekk suñu borom génnee ko fa ndax foofu xam nga rek mooy loolu quoi mais xam nga rek jaam ak pexem yàlla ak dogalam suñu borom loolu la bëgg mais ñu ngi koy ñaanal jàmm fi mu nekk xam naa xelam a ngi fii comprendre nga ñu ngi sant waa Ridis nag waa Kambu waa Tool Diaz xam nga waa Kambu waa Kalandoye ba assurance maa ngi sant bu baax a baax a baax ama seen fay Kër Mbaye Fall si te posu waa Mbaaw xam nga maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax xam nga di sant waa Waalo nag waa Ndimbu waa Rosbedio waa Bokhal waa Dagana waa Risatol waa Mirina xam nga waa Fedo maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax Kër Mosar maa ngi leen di sant bu baax di sant suma jàmbaar ji gaan suma jàmbaar ji nga jëlal ma ko kii mooy lépp barki alxuraan ay coono yu métti lay def ci lamb ji du ma wax sax lii la def wala lii la def wala lee la def mais maam aw ma fayam comprendre nga bu weesoo sama gars yi nga xam ne démb la ñu woon comprendre nga mais kii maam dafa am lu tax maanaam ma koy sant bu baax di sant waa mafia deuxième bépp ay ñoom Omar comprendre nga ay seer bu ndaw xam nga ay Babacar Mbër comprendre nga waa mafia deuxième bépp maa ngi leen di sant comprendre nga waa suus sama mafia bi nekk Malika waa mafia bari bi waa DX waa mafia DX bi sant naa leen bu baax waa mafia DX bi maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax Babacar Siré Atia yow gis nañ sa taxawaay jaxaay gis nañ sa taxawaay baax borom jaxaay gis nañ sa taxawaay bu baax a baax di sant sama gars yi ay ñoom Fallou ay Ibou ay Assane ñooñu maa fu ma toog de mooy la ay Déggo la ay Kéré ay Papa comprendre nga waaw ñooñu noonu maam man ak ñoom amaana man su ma bàyyi woon lamb sax teew dañ may téye comprendre nga ñoom dañ may téye kon man ak ñoom du lamb tey su may sant damay sant ñoo xamante ne tey comme genre yii dama leen di sant bu baax comprendre nga ndax ñii ñoo ko fa am lépp loo xamante ni te dañ maa yónnee dañ maa yàkkamti te li ñu bëgg dama koy defi comprendre nga li ñu bëgg ci man yaakaar ko ci man te ñu ma koy wax dama koy defi comprendre nga waaw noonu la demee nag kon maa ngi sant ñëpp di sant suñu waa gaale Papa Ndong ay ñoom Cheikh ay ñoom Góora ay ñoom Khalil xam nga waa mafia kaa bi tamit maa leen sant bu baax waa suus geng ñoom it sama mafia bu démb la ñoom it démb xale ba léegi maa leen yar ba ñu màgg ak man ba tey man la ñuy topp waa suus aw ma seen fay ñooñu man ak ñoom démb la quoi waaw maa ngi sant ñëpp di sant waa marché nag waaw noonu la demee waa ruq ba waaw maa ngi leen di sant waa ma fi am morgu ba maa ngi leen di sant bu baax waaw waa jandeer nag maa ngi leen di sant waa jandeer di ko am ma Njaay Falak man fa laa yoru maa ngi leen di sant bu baax waa Diourbel waa Malika waaw Fatou Kiné gis naa sa taxawaay Fatou Kiné borom jaxaay gis naa sa taxaw ba Thierno Basir moom lamb ji Thierno Basir lamb ji sa lamb la yow man du ma la wax maa ngi lay wax waxaat naa ko naar tamit maa ngi lay woo tamit yow it gaan mooy loolu noonu ay Alsaan tamit mooy ay bàyyil xaat laat moomu gaan aw ma fayam barki alxuraanu karim jëma jooju noonu mel aw ma fayam muy baax na ñaa pro aw ma fayam maa ngi autorité yëpp Abdou Karim Sall xam nga ñëpp xam nga Abdoulaye Pouy xam nga docteur Ndoye maa ngi lay woo bu baax si làmb ji gis nañ sa taxawaay di wax nday baram seen di woo kina seen ñoom ñëpp maa ngi leen woo ci làmb ji comprendre nga Lajoor nag la nga bëgg ma wax Lajoor Lajoor li ma koy wax na ñëw taxaw ma jàpp ko daan ko amul dara ci làmb ji lu ma ñëw jàpp ko daan ko maa ko gën a soxla téeméeri junni yoon comprendre nga barki yàlla ñaanu ma ko dara daa bëri wax dañ koy jàpp daan ko trésor national